am gaañoy dañuy joxey jooy waaw leen góor jàppal nag nañuy tëggeeb daaj taatanta waa mi ngi waame fu mu gaar waay far bekkoor maam yàlla tawal wala ngaan ngooxi ngoox mbotay gor bu digi dee taa mooy kañ buur xanaa waaru ngeen mbir xew na kaay leen ne waa Tuuba ngi seen maam ya xàlloon yoon wi ñooy weddi sëñ Tuuba ñi seen maam ya ànd ak Bamba boobe ba am ngërëm ñi lee gën ànd ak naari tey weddi sëñ Tuuba di dingat wilaayaat Bamba tey weddi baatinam di salfaañe tey dingat karamay sëñ Tuuba di juuyo xalifay Bamba tey gantu ay ndigal di noono xesidam yee ka gàddaay jumaay Tuuba bi daal na ñooy gàmmoom bi daal fawi màggalam waaye te duñ tegtaloo tey jii ci téere Sëriñ Tuuba dañu sañ ci dëkkam di laa be ci am ndoxam di aaroo ci karangeem di buur aara waa Tuuba yaxantoo ci ay marseem ay bis bu àjjuma ay ñu tëj génn jullee Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba ñi lee ñàkk jom ñoo ñàkk jom waaye ñi lee ka ñàkk jom ku juuyoog Sëriñ Tuuba waaye na muñ xiiwal ak Tuuba dañoo génn xeb seen bopp xëy weddi seeni baay ñu naa diit ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba wolof ne lu réer ci du juddu day feeñ ci jikko ndax ña seen ndey cosaanu diine duñu weddi Sëñ Tuuba dañoo tànn loon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm li lee tax ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba Sëriñ Tuuba waaye Xaadimu Rasuulullaay leen nii nu màggal borom jumaa ji daa bañ xam naa waxtu di ñëwoon te li may jàng dama sonn lool